salaamaaleykum man la Ndeye Astou Niang maa ngi présidente CAF Barcelone muy bi tudd Jokkoo nga xam ne ñu ngi ko créé depuis 2015 te lu tolloog 17 femmes bokk ci. waa CAF bi nag dañ ko créé ngir dimbalante entre ñun jigéen ñi ndaxte bi nga xamante ne Laye Fall ñëw na présenté ñu ko vraiment ñëpp dañ ko rafetlu mu nekk lu nga xamante ne peut-être ñu ngi doon def ay natt ak yëpp. mais lu mel noonu mosuñu koo dund te gis nañ ci loolu jigéen ñu bëri ci lañ gën a gis seen bopp dans la mesure où képp ku nga xamante ne am nga ci lu tolloog 400 euros 300 euros mun ngaa dem leb ba lu toll ni 1200 euros te da nga koy fay ndànk-ndànk c'est-à-dire mun nga ko fay ci 3 mois 6 mois ba 10 mois. waaw CAF bi moom vraiment daf ñu permettre jigéen ñi nga xamante ne képp ku ci am soxla ak soxla bu mun ci doon boo ci ñëwee ba jël ci sax leb. boo ci lebee wala nga jël ci li nga moom mun ci faj say aajo mun nga ci def commerce mun nga ci def loo nga xamante ne luy faj soxla ci sa kër la wala luy faj soxla ci sa mbokk yi nekk Sénégal donc CAF bi daal bu dee dëgg rek neex yàlla la fajum aajo la daal waaw fajum aajo la vraiment waaw CAF bi nekk la loo xamante ne man bu doon sama sago bépp jigéen bu nekk ci Sénégal waxama bépp jigéen sénégalaise bu nekk fii ci Barcelone di nga fexe créer ko walla nga bokk ci lu mel ni moom parce que dafa nekk lu nga xamante ne daf lay permettre ngay faj say soxla ci sa biiri mbokk lu tax ma ne biir mbokk parce que ay jigéenu sénégalaises yi nga xamante ne dañu booloo di dimbalante lay doon ba nga xam ne tey boo amee sa soxla balaa ngay génne di dem ci banque bi ñu lay tegal ay intérêt yoo nga xamante ne dafa bëri nga yem ci sa CAF mu nekk taux d'intérêt bu ndaw nga xamante ne da nga koy fay te doo ko yëg par contre bu nekkee ne yaa ngi ci sa biir CAF ay aval lañ lay laaj ci biir nit ñi nga xamante ñoom nga bokkal ñu la avaliser la wala sax dinañ dem ba benn moment confiance bi nga xamante ne am na ci diggante ñi bokk ñëpp mooy def ba buñ lay lebal duñ la laaj kenn di wax avalal kii wala avalal kii. waaw ñun suñu CAF moom macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax ndax buñ ko commencé ba léegi daal ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir. dañuy natt chaque fin du mois ku ñëw parce que dañuy réunir premier samedi du mois bu nekk ñu réunir te képp ku ci bokk booy ñëw boobu di nga dugal ci sa CAF lu ñii dugal 20 euros ñii dugal 30 ñii dugal 50 am na ñuy dugal sax ba 200 euros par mois ça dépend ku ci nekk rek sa toos fu mu toll ak li nga xam ne moom nga bëgg a épargner parce que ki denc tey 20 euros su ëllëgee beneen mois bi ci ñëw mun na denc 100 euros ki dencoon 200 euros mois bi ci topp mun na denc 100 euros ça dépend donc loolu moom day varier. mais permettre na ne képp koo xamante ne am nga ci sa kees lu tolloog par exemple 400 euros am nga droit 4 fois ñu lebal 4 fois de li nga yore ci sa kees ça veut dire képp ku yor 400 euros ci sa kees am nga droit ñu lebal la 1600 euros waaw te 1600 euros yooyu mun nga ko fay sur 10 mois donc ci intérêt 0,5% mu nekk lu ndaw lu nga xam ne franchement amal na ñëpp njëriñ donc maa ngi recommander daal ñu bari ñu bokk ci di ko defee noonu te éviter bu ñu mënee éviter yenn banques yi parce que problème lay di indil ak ay maanaam papaleo bu bari mbirum këyit daal ak yooyu.